ñu daal di ñëw rek ci beneen laaj bi mbokk mi dafay laaj rek nee na ginnaaw bi nga leeralee li nga xam ne rek mooy Bahdu Salaam Ahadu Salaam ñoo xam ne rek bii dafay boo wàññee la waaye bii wàllum yokk la nee na dafay laaj rek ndax mën nga ko leeral ban lan moo ci Xabda Salaam mu gën a leer waaye ak Bahdu Salaam nan la koy utiliser ci biir julli ji benn bu ci nekk lan lay signifier. Xabda Salaam balaa nga sëlmal Bahdu Salaam boo sëlmalee ba pare Bahdu mooy l' après après Xabda mooy avant. Loolu lay léegi rek xab la mooy avant bax da mooy après. Lan mooy waral xab la mooy wàññi julli gi. Julli gi 4 raka la 3 raka la 2 raka la yi nga xam ne mooy tax 5 julli gi mat nga wàññi ci dara. Masalan dama waroon di ko ruko wu ma julli gi wàññi gu na dama waroon toog taaye taaye wu ma julli gi wàññi gu na. Yu mel noonu te daf ci am yoo xam ne moo mën a tax xab la am am na yenn certaines yoo xam ne bu dee moom du tax xab la am maanaam bu fekkee du sunna xam nga. Julli sunna ak faxata. Julli ci biir julli la sun la farataak sunna di fekkante. Non naafila laa bëgg a waaw bu dee julli naafila. Waaw bu même bu dee julli naafila ba tey. Naafila nga xam ne yow naafila mooy ñaar ak yi nga xam ne du julli farata. Damay naafila. War a jàng Fatiha ak fukki lixlaas moom laa waxoon ni moom laay def ma def fa def benn lixlaas fàtte ko sëgg jarul kii su jot dama doon naafi la du fa rata ba noppi lim boobu itam alxuraan waxuma ko man maa ko waxal sama bopp soxna Aïssa moo ne ku julli ñaar rakka fàtte fukki lixlaas am nga tuyaa ba sàngam xam nga loolu yàlla wax ko. Yow yaay si wàll yu nga di jaamu yàlla ba suñu wax la rek ñu nàngam ma dégg ko man bëgg koo def ma faf juum nag. Duma ci sujjoodante parce que julli gi yàquwut sama benn Fatiha bi benn lixlaasam booy ma defoon ab rakka rakka ba baax na man kay naa ko continuer mot suma noppee nag maanaam ma jëlaat yeneen rakka yoo xam ne li nga waxoon yow mën naa ko andiwaat waaye du toog du yar sujjoo. Soon julli farata ma def première rakka def Fatiha ak Saar deuxième rakka ma war a def Fatiha ak Saar fàtte Saar wa. Xam naa julli gi assis la waaw premier rakka Fatiha ak Saar deuxième bi nga def war a def deuxième rakka assis Fatiha ndéki dóor Fatiha rek ñu xeele kafe mu laa dem di ko si jóoti ba mu ne salaamaaleykum Fatiha jàng moo Saar xam nga Fatiha mooy farata julli mais Saar wa sunna la bàyyi gi mu bàyyi Saar ba ci julli farata ga maanaam foofa sunna dafa am doole foofu mooy waral su julli gi matee ma su jóotal ko xab la ndax daa koo wàññi mais su doon ci naafile la du ma ko def dégg ko waa kay loolu laa bëgg a xam gis nga julli naafile ñaar rakk sama ñaar rakk sama assis ma def ñaar fàtte ko jóg dugg troisième ba ma demee ba ne taxaw ni jonn ca kaw fàttandiku ni damaa waroon a toog damay naafile de du ma dellu day continuer andi troisième noppi teg ci quatrième kon julli nga xam ñeent rakka la léegi foofu lay taayee ci mais ci naafi la laa ne waaye bi xilaafi faridati su doon farata la troisième booy ma song dama naan wàññikul damay wax comprendre nga def naa ñaar rakka waroon toog tuuguma ma song troisième su leen naafile la naa dem su doon farata du ma dem léegi nag farata la ñu ne ma dél si li fi nga ko wax defe woon ma ñëwaat ni këpp ci suuf tahiyat lillahi sakiyat laay ba mu noppi ma doog a jóg andi sama troisième léegi yokk naa julli gi parce que taxaw naa ci mooy bi ma waroon taxaw taxawuma dél si waat jógaat ci loolaay waral bu boobaa su ma sëlmalee ba noppi ngan ma jox ma buuñaa ma dóor la ñaar dàkk tudde ko baax na ndax dama koo yokk gis nga ko su fekkonte ne nag maanaam fàttaliwuma ko ba del si troisième ci taaya bi su ma nee ba jeexal sama troisième rakka
bay dug 4ème la fatali ko ni féma waron tok toguma ko won dama jogon continuer monetuma defar fofa day continuer sama noppé bala may sel man la det bu sama legul de jox ma dara bok nga dor xam la ko da nga ma dama waron tok fé toguma songa sama 3ème ken newma subhanallah ma continuer man 3ème bi jall ma dug 4ème ni ah hé da ka bi ma passé ni xam nga passé na ko del ci watuma ci warona fa tayé tayouma fa wañu na julli ga buma né ba 4ème rak ba wax tahiyatu llah ba ba tayé bi jeex bala ma wax assalamu alaykum ñewal geew xabla ngi non ma door ñaar rak pour lijeenté ko le ma waron defé defuma ko won waye diglu la wax dama né su fekkonté nak ca 3ème ba fatlé ko na ko wañu ko nga xamni kon andina ko kon taxaway bo ma def lako ca yok dama ko yu baxna mais andi wumako kon dama ko wañi bi julli gi jeex bala ma selmal xapla nga non sa yo yoké ci julli gi andil bahda salam mok ma julli def fatiha ak sar ñaar rakala man ap def ko 3 Je suis là. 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 Naturellement go xam di yaxu manam technique bi nga dougal xam xam bi mo neex yalla wengi da deung rek nga sané da yomb assist defar ko da nga correcté ko lal boutay doxul nga neex di de dedet assist sétal sa appareil set code bi xam xam bi waaw dafa am jarign sun borom motax sun borom ni la gem bi nga jibal farat julli ki moma neex motax defal julli ki mo nopé nak andima bahda salam ndax da nga ci doli abrakatu bokku ci julli du yokko ci ay sar mana bu ron na fi la man nga wax ben fatiha tarika mi tekko ci baqara ba ci souf fukki sar ak temer sar ak fokk ñenti comme da ngay neuf la rek sar yi nga tegal rasatat ba ci souf yokul ci julli gi lu ko luy tax nga sujjotal ko da ngay nafi la wax nga fatiha pare wax wallahu ahad seug ben ay bi nga jang wañi wul ci julli gi dara kon lolou kenn ko suyotal sar yu bari yo ci bolé ak ay bo ci jang bu re ci nafi la da fay wouté ak farafa sa yé répété fatiha ñaar yoon ci julli gi yak nga julli suba la nu la xam assist ni pat di jang fatiha ci suuf xam da xif xam da gemel ba ci wala dalin amin mu dem banan ni ay sene ko subhanallah mu ni barik alhamdulillah rabbil alamin rahman rahim maliki yawmin double nga fatiha da nga yalu bi biral bi ben mo ci farata te yaari farata yi do len bolé ala ci am ba kay lolou la farata wuté manam bu don sar bi top ci fatiha du yakku parce que sar wa sunna la fo nga xamé ni farata ak sunna dañuy dugënté ci julli même ci ñap dañuy dugënté gis nga ko fi na ngay japp rahasal ko ñu na farata la nga wara galaxé ko muy farata digënté rahasal ko nga duggal ci sarax ndiko muy sunna so baye sunna bi du yak ñap mi te bo baye rahasal ko gi ñap mi yak te ñoo tek lo non la fatiha doone farata sar wi top ci fatiha don sunna kon sawere allah akbar kabar alman yang ci farata alhamdulillah bilahi ba ngay wala dal am yang ci farata sawere qul a'udhu bi nasi genn nga farata yang ci sunna sar wo nak soko wagne ba nga yok du yak julli gi fatiha nak alhamdulillah rabbil alamin rahman rahim maliki yawmin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghayril maghdubi 'alaihim allahu akbar deug nga ma
am nga bayina wala dalil yakuna bat bobu kenn mako bal solo ci l'ikhlas nak moko baye du yakku gën nga fatiye rek moy farata ci li ñi jang ci julli ba da nga wax bi lepp lu ñi taxaw diko jang fatiya ci farata luñ ci wax allahu akbar kabar anon mo ci farata yene ci sip ay tasbihat ay sunna lu waxo na la ko fi ni la ni la action lepp luy def ci julli action yi ñatt lañ ci mo ci farata bu rek ci ñi ay comme théorie que sal ka non lay don lool lay lay jara xambe waxon na ko ben émission yele passé allahu akbar kabar arbal jang fatiya assalamu jeexna kon ñet farata rek lañuy wax ci julli ije sef ay xéla légui nak na ñepp xamni lu top ci fatiya wu sar du yaq julli bu dé ben barga ci wax bu dé da nga gennu sar demu sar da ngay gis na fi la wéru ko ñu law fukki l'ikhlas jurom ñaar inan sannaw bu don fatiya nga xam fatiya do ko may ñaari fatiya mo do ko duglé mom motax fatiya moy affaire bi motax yoonte sa sam ni la salata assis liman lam yaqra al fatiha ku julli te jango fatiha moy bo bay bo jangul lenen du ko yak waye fatiha duñ la ko bal même boko mokul tim ko ni diko icci tek ko sa kanam parce que mom moy farata ci julli ak allah ko bari jele nga tambule ak assalamu alaykum jele nga teje amna yenen farata na dama la ni yi ñuy wax la wax yi jox ay feela yu melni ruko yek sujood yek yoyu ay feela yu ñuy def mais wax ñetti farata la mo ci ne bu jexé fukk ak ñaar wala benn jëf yépp ay jëf la mais du ay wax kon sa yo wañé andul xap la ñaari rak sa yo yoké andul bax da ñaar rak mu def nak eska xam nga gis ñuy défar julli fa ko yok parce que xam nga benn seul ma la ci wara né sama mari ñaari seul ma la indi tahiyat lillahi ba tahiyat ya ngene salam alaykum ni kep sab je sigwa tayba ni salam alaykum mo foko jame so ba bay wi ci xal baxna ji da ngay gis ko ne ko ko defal non dedet khabla bi bala ngay seulmal ben rek assalam alaykum boko xey wax ben yon ak bi jeex na kon waxu ñu lay nga tay seulmal dogo andi khabla seulmalat muy ñaari seulmal dedet motax bo seulmalon ba pare jang ko mo bo xasse sujud tak ni seulmal wax ni du seulmalu sunna du sunul farata manam defarat ki rek lay doon nang ko ci xabal boko defé ñaar yok motax bu dé xab la ben seulmal bi lay nek moy bala nga ma seulmal nga koy duggal duggalale ko bu dé baxna bi seulmal ba nak wax ko bo lopé demal sa non la bëgg laaj kon ne ko ci julli lay amé yok ak wañi mo waral baxna salam baxna moy après xab la moy avant Masha Allah, amna salañu dem ci ñëwaat.